ndax maam Jalla sant ma sant Ja. maam deret bi daw sama mooy daw si man. kon du ma yàq sama mag mukk. bëggee gars yi naa si taw xëy nga am jàmm surtout que pour sali bi te yàlla taw xëy nga am jàmm te dañuy indi ci mbir mi nga xam ne diggante kooku ñuy wax Amy Dia muy nekk ci rakk ci Pape Ndiaye Savon ñu nekk ay problème yoo xam si problème famille la ñu dem ba mu jaaw ñu génnee ko ci biir internet bi ba dafa mel ni seen famille boobu nitu internet la internet mën nga cee nekk di jaay mais mën nga cee bañ a nekk mel ni ñoom Mame Ndiaye Savon ak ay rakkaam ak ay famille mel waaw ñoom niñ ci mel dafa xaw a ñaaw ak ay Mamy Cobra ak ñooñu niñ ci mel moo dafa ñaaw quoi dafa am lu fi indi woon mu xaw a naaj tool ma dañ ko doon jëlee ay ree mais dafa dem mu yàgg affaire bi xaw a ñu indi ko bëgg koo ñaawal lu ñu def ñii di génn fii ñii xëcc fii c'est que c'est pas normal nañ dem déglu ji ki nga xam ne mooy rakki Mame Ndiaye Savon ji nga xam ne moom mooy. maam defaluma dara maam lu baax lu ne ji na ma mosuma jooy dara depuis ba ma jógee sama néegu sëy ba tey kenn xamaluma dara ñu bëri dañuy dugg sama compte di laajte Coumba ndax mu ngi sëy ba tey ginnaaw yàlla moom mu waral lépp seytaan nag fu mu xaju rek lay dugg. maam sa xarit la mais dafa mel ni Coumba bul teel a jooy nag parce que dañuy waxtaan. tey du bisu jooy li maam jooy démb rek doy na dégg nga mais rusel bi am seen diggante yéen ñaar lan la. waaw loolu si yareel bi la xëy na maa ngi moom bokkuñu fu ñu yaroo mais cër boobu yàlla moo koy def. man dama kaa rus te moom xam na ko bu baax bu may dem fenn sax saa ma woo sama yaay tàggu ko moom laay tàggu balaa ma kaa tàggu sax da ngay gis damay dugg génn ñëw naa ne ko maam damaa bëgg a dem fii ak fii mu ne ma demal donte du ma ñàkk kees a dem mais dañoo dem ba man ak moom te mageewuma sax lu jarloo mais yàlla moo ko def sama diggante ak moom maam dama koo rus dama koo jox cër te maam man ñoo bokk ndey ak baay maam yow mii boo jugoon léegi di wax maam dara même bu fekkee jubóowuñ du ma nangu sax ku ko laal maa nga wax ko dara. d'accord ñu gis ni diggante bi dem na sax ba maam day mel ni ku lay fiire te tey waxamaana nga mais damay gis ni. loolu moom am na. yëkkatil micro bi. moom comme ça mosul ñoo wax defal lii wala defal laa mais dañuy fiire. da nga gis mais yàlla may na ko loo xamante ni gisul ay raqam di taxawaalu fenn. maam ñun duñ dem duñu dikk si liggéey bi rek. amul kenn ku naan gis naa raqu maam fii loolu nga gis ma mu yónni ma dem farata wala ma xëy dem Ouest Foire liggéey à part loolu kenn mësul gis Coumba Dia fu mu taxawaaloo baa mu génn dem fenn man du ma dem fenn man xaw ma kenn maam rek laa xam bu ma liggéeyul place maa ngi ci biir appartement bi tëdd kenn dox sax ba gis ma xanaa may dem di farata mais man du ma dem fenn du ma fa dem ñu bari naa nekk ak maam yombul yow mi nga xam ne yaay rakam si yomb na maam soo toppee liggéeyam di def liggéeyam normal amul la kenn benn affaire te may nañu jàmm may nañu salaam maam fitnaaluñu si dara lu dul nga dégaraame te bu la coowee saaga la pare na si du si waxaat soo xëyee fàtte na loolu yow sax yaa koy jàpp waaye moom jàppul dara du jàpp lenn seen diggante ak famille bi ñu bari naan maam Samba alaar la maam day defal ay nit faalewul kenn yow mi nga xam ne yaay rakam lan nga ñu ci mën a wax taxawaay maam ci biir famille bi. guy gi yàgg naa la ma ne la maam bi ma nekkee xale su ma musaan am mees moom moo tax dama daan doxee gunaas boobu xamuñu woon sama yaay yaruñu moom mu ngi Pikine laay dem fu muy léttee maam yàgg naa xoslu dipp ci taabal ba fa laay dem su ma demee moom moo ñuy jëndal mees moo ñu yërëm yor ñu yiir ñu laa la wax lépp lu sama moroom jigéen di am naa ko amul sama benn moroom jigéen buy taxaw ne Coumba Dia àbb na ma lii lépp à cause de moom la mais maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax xam na man ci kër ginnaawam laay topp ba keroog ñuy dee man mënumaa tëb maam mënumaa yóot dara si jàmbu man ku bëggul maam bëgguma la barki Seydina Muhammad maam ku mu xulool duma wax ak yow maam ku mu xulool duma dégganteeg yow duma romb sax ba aimé sa vidéo wala ma def dara d'accord man ak maam ñoo bokk ndey ak baay kenn dugg suñu diggante mënumaa am lu ko gën moom mënul am lu ma gën d'accord boo déggee ñu naan maam day wanewu maam li muy liggéey pourquoi mu koy wane yow mi nga xam ne yaay rakam man de wax fa dëgg yaa gisuma wane woon ndax nit ki tey booy liggéey nga nekkoon sa territoire nga toog amoo
nga dem ba am di nga wane ne yow li nga am lii dama kaa am. sante ko yàlla. sante ko yàlla bu baax a baax ndax mu ngi ciy jàppale ay jàmbur. mu ngi xool ñi nga xamante ne amuñu mu leen di jàppale. bu baax a baax di jàppale ay rakam jooyuñu dara. te man ku yaakaar ne damay jote ak maam di yàq sama mag yàq nga ko. d'accord dinaa ñëw foofu. waa kay tey bi nga jékki-jékkee fan yee passé fi may njëkkee mooy audio ki nga xam ne mooy sa frère Sadikh bi nga dégloo audio yi ndax woo nga ko waxtaan ak moom. man billaay ba tey dégguma audio yi ba tey dégguma ko guy gi man fii laay tëdd duma génn duma dem fenn ba tey dégguma audio yi Sadikh mi ma woowee dafa ne ma Kumba Dia ma ne ko naam mu ne ma man dama doon génn ma jékki-jékki paan essence dugalal ma xaar ma dugalal ko xaar ne ko Sadikh lan la mu ne ma après naa la expliqué waaye ba tey waxuma dara. audio yi mënuma laa Sadikh lii la wax wala lii waxul lii. waaye man Kumba Dia man ak maam ñoo bokk benn butit buñ tëddee su ma nammee yàq maam yàlla na ma yàlla rey. waaw parce que gis nañ. man du ma mës a yàq maam sànq dama lay dagg seetaan naa live Rox. yaay faal dugg ak kii nu mu tudd sax Fatina Toura xale bu góor bi def profil Maam Ndiaye Savon bi Zo Balde. mu ne lépp Kumba Dia ak Sadikh waaye dama leen a bëgg a wax man du ma fekk fu ñuy yàqee sama mag man du ma yàq sama mag man ak sama mag juboo xuloo nañ ba duñ juboo amul ku nekk Sénégal ku ma woo dama naan la man ak Maam Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay man du ma yàq sama mag du ma envoyé kenn audio man kenn laa doon waxtaanal si problème te dama foog nit ku baax la muy Mariama moom laa doon waxtaanal ndax moom depuis ba ma nekkee si plat ba tey maa ngi moom dañuy waxtaan buy jënd du si man lay jaar. Mariama mooy xaw ma fal France la nekk xaw ma kooku kase moo mun a waxtaan naa ak moom si problème mais bi may wax ak moom foogu ma ne woon day dem si internet bi génn di wax su ma xamoon day génn di wax ndax man Sénégal ku fi nekk woo ma dama naan maam ñoo bokk ndey ak baay mais Mariama mënu laa génne audio man bi may yàqee maam ndax maam ñoo bokk benn butit su ma ko yàqee sama bopp laa yàq maam ñoo bokk ndey ak baay kuy xaar ku nar a am lu bon di ko xaar ci man doo ko mës a am. barki Seydina kon Muhammad ñu bari li ñuy wax ni Mariama moom daf la doon menacé ndax dalaa jox ay millions ni la génnal bul dem ci maam génnal bàyyil maam. Mariama dafa ne ma Kumba Dia ma ne ko naa mu ne ma mbar doo dellu si maam boobu sama xol tàng na ma ne ko man duma dellu si maam même bu ñu juboowee ñoo bokk ndey ak baay dinañ juboo waaye duma liggéeyaat ak maam. mu ne ma mbaa doo dellu si maam Mariama ba ma ne ko damaa jubóog maam daf maa woo ne ma soo delloo si maam lu ma doon waxtaanee dama koy dugal si internet bi ma woo ko ma ne ko Mariama naa ma ne ko soo yoree samay vidéo mbaa nga yor samay audio dugalal lépp si internet bi. ma ne ko parce que maam ñoo bokk ndey ak baay musuma laa waatal man ak maam duñ dellu jubóo bëñ ak làmmiñ ñoo ànd te dañuy jote te maam bi ñu jotee ba tey musuma toog sama live ne maam jote naa ak moom li jote naa ndax man wax sax mënuma ko. ba ma juddoo ba tey gu leen maa ngi doogay toog di jàkkaarloog internet naan damay wax. man du ma wax du ma def dara man mënuma sax wax. man maam ku mu jotee damay toog di jooy man guy gi sooy wax sax damay jooy. mënuma wax mënuma def dara. Mariama léegi-léegi rek ba mu toogee di ma menace dama ne ko Mariama ma ne ko loo am si man dugalal internet. ndax man mosuma toog yàq sama mag ku wax dama naa sama mag jotewu ma ak moom dara. te sama waxu démb mooy sama waxu tay maam même bu ma doon saaga ndey du ma génn place lu ma mën a wax dama génn place jàppaluma ko dara. bul jooy bul jooy bul jooy bul jooy seytaane fu mu xajul rek lay dugg te seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel rawatina nga fekk ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay nga ñëw nga ni da nga leen a jéem a séparé mais alhamdulilah ba tey yàlla sunu borom may leen. ay wayjur yoo xamante ni bu xale yi dëngee rek wala bu xale yi jàddee rek dinañ ñëw jubbanti leen donc moom daf la doon menacé naan la bul delluwaat ak sa mag. nee na su ma delloo si maam daf may day dugal vocal yëpp ma ne ko dugalal vocal yëpp ndax man waxuma maam doo aay waxuma dara dama ne man du ma delluwaat asma. d'accord faaw nga dëgër nag ñu wax faaw nga dëgër muñal ñu waxtaan. sigil nga muñ ñu waxtaan moom lan la xamal wala lu mu la yoreel ba tax tey mu lay menacé. Mariama xamaluma dara yoreluma dara ndax man musuma def lu bon musuma wax mag lu bon moom lañ doon waxtaane ma ne ko maam duma dellu si moom maam man defuma dara. dama ne ko maam defuma moom maam defuma dara. maam duma dellu si moom ndax maam. damaa jotee kenn
damaa am ku ma jotee. ma ñëw wax ko waxul réagir man du ma dellu si place maam ndax maam ñoo bokk ndey ak baay. warul seetaan kenn di ma def dara. ma ñëw di ko wax te waxu si dara. waaye man du ma dellu place maam Mariama loolu la ma xamal waaye Mariama du mës a génnee audio bu bon man a sama mag li wala sama mag laa. ndax maam ñoo bokk ndey ak baay. bu naawoon léegi damay naaw te moom defuma dara lu bon loo xam damay ñëw di yàq deram defuma dara ndax taxawoo nañ taxaw yaay taxawoo nañ taxaw pap ay nit nag buñ jotee doo jël di ma menacer mu ne ma Coumba Dia soo delloo si maam dinaa wax sa maam li nga ko doon wax yëpp ma ne ko Mariama barki déem ma mujjee sës ma ne ko Mariama mu ne ma ma ne ko yow soo waxul maam audio yi ma doon waxtaan ak yow baalu ma la ko ba keroog yor ma xiyaam ma ne ko soo ko vocalé maam du dégg ma wax ko si dara lu ñaaw te Mariama yorul dara ndax audio yooyu transféré woon na ko borom Maroc transféré ko maam borom Maroc ba mu duggee si problème bi taxaw en public di ma xas damaa xëy dafa ko vidéo tontu ma ko def ma ko jot damaa taf photoom ne ko histoire jàmm sa yoon nekk si fii amul kuy taxaw ne Coumba Dia expliqué na ma si histoire bi lii histoire ba ñoom ku ma woo sama téléphone dama doon jaay te su may jaay yére yee dañ may woo su ma woowee dama naan maam ñoo bokk ndey ak baay maam su naayee damay naaw man du ma dugg di wax dara maam ndax man yaakaar naa ne du ma man benn heure laa def waruma woon génn kër maam ma ñëw dëkk fii mais dafa am lu tax te man guy gi xale laa te dama topp sama xol donc bi ma toppee sama xol man ak maam ñu jot ma topp sama xol ma ñëw dëkk fii te bi ma dëkkee fii ba tey guy gi fii kenn du fi yéeg damay tëdd sama néeg jooy ba sonn aman xaw ma kenn man sama mag rek laa xam ba ma juddoo ba tey maa ngi doog a séparé ak sama mag non loolu séparé woo leen déedéet séparé woo leen parce que place ba nga jógee place ba lañ nekkoon di ñëw fii donc ay seytaane rek ñoo nekkoon ci ginnaaw di yàq di wax naka sudul noonu muñal séparé woo leen parce que lu mu guddi kër maam nga jëm amoo fa sens interdit te démb maam dañoo toog mu ne ma guy gi ma ne ko naa mu ne ma lal bii nga toog ñu def émission bi lalu Coumba Dia la donc yow lépp lu fa nekk yaa ko moom amoo fa benn sens interdit ndax da nga jàpp ni defkatu ñaawteef yi dañoo jéem a chercher ci maam dara amuñu ko moo tax ñu leen di jéem a tiital di leen jéem a menacé. waaye man buntu boobu may ma ko kenn. baal ma yëkkati micro bi. buntu boobu may ma ko kenn. man amul ku ma mës a woo ne ma maam lii wala maam laa. man ku ma woo di wax rek dama lay teel a dagg. dama naa maam jotewu ma ak moom dara. maam ñoo bokk ndey ak baay sooy wax sax ma ne la waaw bàyyi téléphone bi noonu. déggoo lu ma la guy gi fii ku yoroon preuve ndax comme nañu génnee preuve sa deex ku yoroon sama preuve danga koy génne waaye man kenn du génne sama preuve. ndax man du ma yàq sama mag. maam ñoo bokk benn butit te maanaam moom ba ñu xuloo jàppul dara. dafa jël 150 000 dem yónnee ko samay doom kon moom su amoon xol bu bon du ma defal loolu mais ñi nekk si live bi di wax ñoom xamuñu ñoom nañu wax keneen kuy génne ay audio maam waaye man du ma mës a génne audio maam ndax maam Jalla sant ma sant ja maam deret bi daw sama mooy daw si man kon du ma yàq sama mag mukk ñu gis sa yaay aussi tamit taxaw ci taxawaay bu am solo tey sama yaay sonn na si ndeysaan fu ne mu daw fa lu ne mu dégg ko fu ne daw na fa Coumba Dia lu ne mu def ko sama papa tamit noonu kenn bàyyiwuñu boobu ba tey suñu sago kenn bàyyiwuñu suñu sago boobu ba tey mais yàlla baax na yàlla defar na lépp li sama ginnaaw laay jooy waaye li sama kanam maam même bu ma doon saaga ndey wala kenn di ma def si place du ma mës a demati naan damay bàyyi sama liggéey mag di dem fenn. bi nga dégloo démb maam ni man guy gi li tax may daw lépp mooy njaboot li tax may daw lépp mooy sama famille te ma saa ci wax ci yaakaar naa yow maam bi mu la jëndalee li nga xamante ni mooy salon lañ koy xaw ma bokk naa ci ñi nga njëkk woon ni ma guy gi maam damaa defal teraanga boobu ñu ngi gàm bi nga ni ma maam dafa maa jëndal valeur u 1 million salon mu ngi sama nekk donc. ba pare moom bi ñu jotee rek seytaane moo bari doole waaye maam dañoo jote ba si ginnaaw suba ma dem ba këram baalu kaa maam daal di ma jëndal téléphone bu bees tax 15 Pro Max man déggoo guy gi ma ne la sama morom lépp lu ma am naa ko mais bëñ ak làmmiñ ñooy jóbam te man jotewu ma ak sama mag dara sama waxu démb mooy sama waxu tey maam jotewu ma ak moom dara te jàppalu ma ko dara barke alxuraanu karim mais palaa ba ku ma mën a defati dara du ma xool dara du ma demati du ma def dara ba pare maam damaa waroon ñëw ba si moom ne ko nanga ak nanga waaye rus guy gi maam moo tax du ma ko wax sax problème bu ma mën a am du ma ko wax dara damay noppi rek moom day gis Coumba Dia di jooy guddi di jooy bëccëg mais du ma ko nettali dara moom damay jooy rek mu jékki-jékki di ma woo ne ma Coumba Dia lan ngay jooy
dama laa def dara ma ne ko defoo ma dara. man noonu la amee noonu la ma yàlla bindee guy gi man mënuma histoire mënuma wax mënuma def dara man nii nga ma gisee nii nga ma gisee man xaw ma ay problème mënuma wax bu bëri bañ a ko sooy wax sax man ak yow suñu commencé tànk sax damay jooy ba pare man mënuma xuloo kenn man soo xuloo man sax damay jooy. d'accord ay seytaane ñoo ne ci ginnaaw rek di wax waaye alhamdulilah ba yàlla sunu borom may leen ay wayjur yoo xamante ni nii bi ñuy xewee dox nañ ci jaam ak salaam ba nga delluwaat démb bi nga seetaanee vidéo maam muy jooy en tant que rakkam loo yëg. démb damaa jooy ba sonn fii sa tëdd moom damaa dem sama néew yaay. baal ma yëkkati micro. ma bokkaat ko ñaari yoon ma ne ko maam li la dal de kenn yéenewu la waaye yàlla na nga ci génn jàmm ak salaam ne xam naa xolam bu tooy sax moo tax mais fan yii yëpp maa ngi moom ñu ngi waxtaan si vocal mu ne ma demal nga liggéey bi ma demee ma toog si place di liggéey normal mais démb ba mu amee lu ko metti noonu laa amee lu ma metti ma toog di jooy ndax tey boo sañoon doo gis sama ak dara di ko gàllankoor ko te maam lépp lu ko nar a dal yàlla na ma daal man du ma seetaan mukk maam nit di ko def dara. ndeysaan bi lay jàllee lépp fi mu toll nii yan matukaay ngay jël parce que li ñu wax nit ki lay wut jéem jotu la dina gën a xool fi nga jege ba jaar fa pour yàqal la. man moom képp kuy wut lu jaar moom loolu moom bu yeboo guy gi seen xel na ndax man kenn mënul jaar si man. man maam ku koy wut sax mënoo jaar si man xanaa si keneen ngay jaar waxe man mënoo jaar si man. d'accord tey yàlla sunu borom dogal nga dem ba nekkaat ak sa mag fi mu toll nii yan matukaay ngay jël ak lan ngay wax. guy gi matukaay yi ma jëloon moom laay gën a jël. sama liggéey mag duma ko bàyyi muy taxawaal duma bàyyi bu yeboo loolu moom ku ne nañ ci préparé ni ma meloon démb ak barki dem noonu laa mel si place am te man maam lu mu naan gaynde laa man gaynde laa si place am damay liggéeyam xaaruma si ma demba xaaruma si ma sàmba lépp lu may liggéey si ginnaaw moom laay liggéey si kanamam tey ñu bari reetaanoon soccoon seen i bëñ di reetaan jàpp ni ñoom am nañu ndam maam moo Kumba Ja séparé woon nañ maam Ndiaye torox na tey lan ngay wax noonu yi nga xam ne ñoo taxawoon di reetaan ki nga xam ne mooy képp ku soccoon sa bëñ foo ne maam Ndiaye rakkam bàyyi nag maam rakkam du ko mës a bàyyi maam lu ma dal nii sama diggante moom lu ma réccu la sama àdduna dootul amati ba illaa yow mi diin cat la maam xam na ne man liggéeyam duma ko fooy man gaynde laa si liggéeyam maam ku ko nar a fàggantal si man ngay jaar ba pare doog a jaar si keneen man duma bàyyi liggéey maam mukk muy taxawaal sama baat démb mooy sama baatu tey mu koy ñaan nag bépp tooñ bi ma ko tooñ na ma jéggal te yàlla tax yaa ngi jàkkaarloog moom maa ngi jàkkaarloog moom mais sénégalais yi laay wax ma ne leen man ñi naan vidéo maam ay mbokkam ñoo ko teg man mii mu bokkal ndey ak baay duma ko teg man maam benn vidéo du mës a génn mu ne sama rakk Kumba Ja la wala nangam ak nangam mais ñeneen ñi koy def l'essentiel ñoom la waaye man Kumba Ja amul kenn kuy génn ne Kumba Ja moo fi yàq maam wala moo def lii loolu du ko mës a am sama at ndax man loolu xaw ma ko mënuma ko te duma ko mës a def ndax maam ñoo bokk ndey bokk baay dara du ko dindi maa ngi jéggalu ko nag bu baax di jéggal sama yaay di jéggal sama pap bu baax a baax di jéggal samay famille ñëpp d'accord mu ngi noonu vraiment maam mbégte jàkkaarloog moom di wax ne seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel parce que sa digganteeg maam xam naa ci lu bari démb bu 5 heures du matin man ak maam ak yàlla ñoo toog ci nekk bi di waxtaan mu may xamal cofeel gi nga xamante ni am na ko ci yéen te yaakaar naa li muy daw lépp ni mu ko waxee rek njaboot moo tax waaye famille moo tax donc nag ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla man ku ñemee fekk ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi nga naan kii bàyyil diw wala kii demal ci diw kooku yaakaar naa man xamatuma ban genre nit la mais alhamdulilah ba yàlla sunu borom dogalee nga amaat xelu àndaat ak say wayjur delluwaat ci maam en tout cas maam sa mag la mënoo am lu ko ëpp mënoo am lu ko gën te yaakaar naa yaa ngi koy wax fépp fu mu pikiroon naan nga fa doom nga doon ko yaru nag doo xool nit amaana xelu xale ak jaxasoo moo waral lii te seytaane à chaque fois day profité ci say faiblesse pour jéem la diriger ci benn affaire en tout cas ñu ngi ñaan yàlla sunu borom gën a defal jàmm ak salaam di leen jox dig daje sunu yeneen émission fi ci People 221.